ba tey ñu ngi ci téere boobu ñuy wax Laxdari yu mag ñi tuddee ko làq jëriñ. démb ñu ngi suñu darsu mu ngi xemoon rek ci maanaam yi nga xam ne dafa xaraam ci julit te tënkoon nañ ko, mooy ne julit bi war na ci maanaam xaraam na ci moom fen, xaraam na ci moom jëw, xaraam na ci moom rambaaj, xaraam na ci moom rëy ak yéem jëf ak gistal ak sumaatu ak yooyu yëpp, ak xasadu ak kañaan wala ak mbañel ak xool batam ngëneel ci keneen, regeju ak piis yu yëpp nga xam ne jëw la ci batu yi regeju bata koy def, piis yu ba tey mooy làmmiñ mu dana ko def, ak xeeti font yi ak reetaan nit ko xam ne dafa nekk ci jafe-jafe maanaam ñaw ak njaaloo ak xool bata ngëneel jëm ci jàmbur bu jigéen wala xool jëmee ci jàmbur bu jigéen ak bànneexu ci kàddum nga moom jigéen jooju, ak lekk alali nit ñi bi xëri tibi naf sin turu te bakkan, ak lekk bi safaati ci rëm wala ci diina wala ci diina. bon tey ñu war a dalee ci ponk bi nga xam ne mooy ñaareelu ponk ci lislaam gannaaw boo waxe ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu an muhammad rasulullah muy benn, nga teg ci iqaama salaati muy taxawee julli. bon tey ci julli lañuy waxtaan balaa ñi àgg nag ci farataay julli ak sunna ya ak ngëneel ya. balaa ñi ca àgg daf la bëgg a wax yow julli bi nag nga war a taxawee ba mën a fonk sa julli ba bul ko maanaam doya dal ni nga ko ndax julli mooy ponk bi nga xam ne moom la njëkk yàlla njëkk xisaab. inna awalu ma yuxasabu bi alxabdu yawm alqiyam salaatuhu fa in sallahat faqad aflaha wa in fasadat faqad xaaba wa xasira. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neen yàlla njëkk xisaab jàmbe ëllëg yawm alqiyam mooy jullim. bu jullim baaxee lépp baax na, bu julli ga baaxul nag mu ne dara dootul baax. masalan daal boo ko doon misaal mooy julli daal ngi mel ni ki bëgg a tukki rek dem ba aéroport, balaa ñuy wax ndax sa bagage yi nga yor ndax baax na wala baaxul dañuy xool ndax visa bi baax na wala déet. su fekkee ne dëkk boo xam ne visa moo fay dem la, ñu xoolee ne visa boobu baaxul, maanaam duñ xool sax bagage yi ndax normal na wala normal, waaye dañ lay dëpp dootoo mën a jàll. julli nag noonu la demee. waa bon nag mu ne bëgg la wax nag ci nga bàyyi ko xel ngir nga bañ a foye julli. mu ne wa taaxiru salaati ak yéex a julli ana awqaata ci lur waxtoole. tey foofu la ñu dalee. mu ne wala yoxilu daga maanaam wa taaxiru ba bokk na ci nga xam ne araam na mooy yéexee julli ci lur waxtu wa, maanaam tëdd di nelaw wala sax nelaw wala ndax nelaw sax yénti bokk na ci nga xam ne maanaam yàlla yëkkati na leen bàkkaar. yooyu bokk na ci nga xam ne xelam dafa dem fekk ba xelam di delsee, kii nelaw fekk mooy yeewoo di nga ko, ak xale bi nga xam ne ki masuuragul fekk ba mooy masuuree, kon ñooñu yàlla teggil na leen bàkkaar. ki fàtte fekk mooy fàttaliko, kon ñooñu yàlla teggil na leen bàkkaar de. waaye wa taaxiru salaat yi yoo ko julli xam na awqaatiha ci luru waxtu wala wax waxut fa nga ñàkka julli, waxut nga ñàkka julli de, waaye yéexee julli rek ci luru waxtu wa rek. ñu ne loolu buñ doon peese bàkkaaram mu ngi mel ni ko xam ne dafa ànd ak way juróom wu jigéen fanweeri yoon maanaam ci njaalo. maanaam koo xam ne yéex a julli, waxut nga bàyyi julli, waaye yéex a julli gi rek ci tayi ko, kooku def loolu mu ngi mel ni koo xam ne rek dafa ànd ak way juróom fanweeri yoon njaaloo ak moom. yàlla nañ ci yàlla musal. bon na ko bàyyi foo jëm di nga ko. wa taaxiru salaati ak yéex a julli xam na awqaatiha ci luru waxtu wa. wala yeelu du dagan mukk loo ñaal mu kalaf moom sama batu fasiqin mu ànd ak ab kàccoor. kàccoor boo ko déggee mooy lan?
moom la ñuy wax faasix mooy ko xam ne dafay def jëf ci ñaaw ba pare di ko feeñal loolu la ñuy tuddee kàccoor mu ne kooku nag ku mel noonu wala mu jàll sa tu du jaagen ngay toogaale moom de li xëyri duro rek nit lor yaa ngi ci oto bi xam nga ne kii faasix la yaa ngi ci oto bi yéen a bokk place kooku mënoo ci dara yaa ngi tukk ngeen bokk avion kooku mënoo ci dara kon place yi nga xam ne yéen ci hôpital bi ngeen bokk benn banc bu ngeen toog kooku mënoo ci dara mooy daal rut loo xam ne maanaam lu mënta ñàkk la rek kooku moom bul toogaaleeg moom di nga ko mu ne wala yet lu bul topp nag rida al maxluqin ngërëmal ki ñi bind bi soxti xaaliqi ba sànjalloo aji bind ji mooy merloo aji bind ji te mooy yàlla li ëpp nag ci léegi nit ñi maanaam ngërëmal nit ñi moom lañ gën a topp ci maanaam ngërëmal yàlla te yéex a jul yàlla nañ ci yàlla musal te yooyu yëpp boo xandeeg ñoom maanaam bu ko seen xel dajoon it du leen ko fàttali koo xam ne nag li nga nekk du la ca soññ du la ca dimbale boo toogaaleeg moom it du la yokku ci loola te ku la yokku ci mbir rek mu ngi la cay wàññi moo tax ñu ne bu leen toogaaleeg moom waaye bul sàkku nag ridda al maxluqin ngërëmal ki ñu bind bi soxti xaaliqi ba sànjalloo aji bind ji te mooy yàlla di nga ko moo bul nangu loolu mukk lépp loo xam ne yaa ngi koy def boo demee ci Baay radiyallahu anhu ci waxtaanam wax na ne mu ne doom bu toppee wayjur bàyyi xaq yàlla mën a jigéen bu toppee jëkk borom këram bàyyi xaq yàlla di nga ko nagana taalibe bu toppee sëriñam bàyyi xaq yàlla mu ne topp ga du jëriñ doom ja ca baaji du ko jëriñ gannaaw bàyyi na xaq yàlla topp ga du jëriñ jabar ja ci jëkk borom këram gannaaw bàyyi na xaq yàlla topp ga du jëriñ encore taalibe bi ci sëriñam gannaaw bàyyi na xaq yàlla mu ne lu ci nekk rek xaq yàlla moo jiitu de sëriñ bi sax buñ koy topp xaq yàlla moo tax ñu koy topp dégg nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis toog na ba mu yàgg mu taal benn sébbu dal di wax gaa yi na leen aci dugg leen ci sébbu bi gaa yi dal di areena yonent bi ñun buñ duggee dañuy lakk di mu ne ko mu ngoog kon nag bu ngeen ci duggoon amul dara lu leen ay tee lakk kon li mu bëgg wax mooy képp koo xàndat maanaam na fekk yàlla na fekk mu lay xër ci xaq yàlla waaye lu dul lool rek du jëriñ boo demee ci borom mursid sax moom lam wax moom dafa wax rek ne yashabu seyxan aarifal masaliki yaqi fi tarikil maliki yuskiru laaw isaara awu wa yusilu abdu ila mawlaawu mu ne yow na nga fexe ba xàndale ki nga xam ne maanaam ko xam yàlla la maanaam ko xam subuwaay la koo xam ne boo ko gisee mu fàttali la yàlla taay boo xàndeeg moom mu àggale la ci yàlla to kon kooku xam nga ba tey bon liñ koy toppee rek mooy loolu boo demee ci téere bi ñëw ruul adda ba tey bàyyi na ci lu mel noonu wax na ne wal lu murabiyan xabiran naasihan kaamilal xerfaani imaman salihan maliku nafsaka fala tadabiru kon yooyu yëpp li mu lay jàng rek mooy sëriñ bi ngay ànd kon yàlla rek ki la la jëmee waaye nag boo toppee koo xam ne jëmale wul la foofu bu ko nangu bon yaa ngi topp ngërëmal koo xam ne maanaam yaa ngi topp ngërëmal ki ñi bind te bàyyi maanaam ngërëmal ki nga xam ne mooy bind te mooy aji yàlla te mooy yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala loolu nag ba ci liggéeykat bi bu fekkee ne yaa ngi liggéey te temps bi ngay am na moom nga am maanaam waxtu julli du jot ba tax nga mën a bàyyi maçon bi nga doon def pour mën a julli ji loola di nga gis ne loolu du am barke mukk bu fekkee ne kuy jàng métier la li ci bëri ci njàngkat ci métier yi dañoo jàng métier ba seen métier bën waaye lay tax du barke mooy dañoo foye woon julli ndax lan bëggoon rek topp seen maanaam ngërëmal ki ñu bind ba bàyyi ngërëmal ki ñu bind ki te mooy yàlla moo tax bu da nga dem ba métier mi maanaam nga jot diplôme bi nga soxla woon waaye pour nga liggéey problème lay doon di nga ko loolu yëpp boo ko gisee rek la ëpp ci la koy def mooy ne da ngaa bàyyi woon xaq yàlla rek di nga ko boo sàgganee farata nag ci yow di daw loo xam ci loo xam ne du farata du sunna loolu doo ci mën a jëlee barke mukk de waaw moo tax mu ne bul mu ne yàlla de in kaanu dem nekk ngeen moom ni ne di way gam fexe ba gërëm loo yàlla ak yonent bi loolu mooy mooy li moo gën a yàlla de ci ngërëm loo keneen kurut yàlla ak yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam de
waxaala wax naa lii ci moom waxaala wax naa lii yàlla nekk ci moom asalaamu jàmm te mu yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam ne laa taata din nga yi topp li maxluqin ngërëmal ki ñu bind fi masiyati xaaliqi ba mooy aji bind ji te mooy yàlla de wala yeelu du dagan loo ñeel mu kalaf an yefan la muy jëf filan ci jann jëf hatta yan la man dara dafa xam xukkama lay la yàlla hatta ci jëf jëde maanaam kenn warta jëf joo xam ne jëfi làmbatu la lépp looy def rek war ngaa góorgóorlu nga xam ko de rawatina diina na nga fexe ba diine ji nga xam ne maanaam wax naa ne moom julli rawatina julli nga xam ne moom la yàlla njëkk a hisaab na nga góorgóorlu ba xam nooy laabee gannaaw boo xamee nooy laabee maanaam boo xamee jànnaaba nga xool fexe ba xam jànnaaba ji nu mooy sitee ci yow maanaam bu dee da ngaa war a jàpp nga jàpp bu dee da ngaa war a sangu nga sangu bu dee jigéen nga xool ba tey maanaam bu fekkee da nga gisoon sa mbaax bu sa mbaax jeexee nay def ba mën a setaat bu fekkee ne ku wasin la noonu yooyu yëpp nga fexe xam ko gannaaw boo ko xamee nga fexe ba xam julli ci boppam mi nga xam ne yàlla moo ko farataal waaw ci jullit ci jullit ñi ci way gëm yi yàlla ko farataal ci ñoom di nga ko nga fexe ba xam nag lan mooy ca farata ja ak lan mooy ca sunna yi ba defee yooyu nga xam ko ngëneel yëpp li koy yàq ak li koy defar nga góorgóorlu pour xam ko di nga ko moo tax mu ne leen laa taxata din ngay topp li maxluq ci ngërëmal ki bind ki fi ma seeti xaaliq ba mooy aji bind ji wala yelu du dagan loo ñaal mu kalaf an yefan la muy jëf filan ci jenn jëf hatta yan la man dara dafa xam hukkama laay la yàlla hatta ci jëf ji la yàlla hatta fii ci jëf ji mu mel ni dañ ko lañ la ko waaw daa ko bu fekkee na nag léegi dañoo bëgg a xam nu ñuy def mu ne wa yasalu na ngeen laaj alxulamaa u borom xam-xam yi wa yaqati na ngeen roy bil muttabiina ci way topp yi lu sunnati muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ci sunnati yéen ci yàlla sallallahu alayhi wa sallam dégg nga li mu wax maanaam bu fekkee da ngay xamut da ngay fexe laaj ñi xam alquran sa wax na ko fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun maanaam na ngeen laaj ñi xam su fekkee na xamu leen ban ko xamut da ngay laaj dégg nga waaye nag boo laajee ba pare nan nga laaj borom xam-xam yi waaye nag booy roy du na nga roy ci ñi nga xam ne dañoo topp nam ci yoonu yéen tel ci yoonu sunna si yéen tel sallallahu alayhi wa sallam ndax bëri na koo xam ne xam na xam-xam waaye jëfewut xam-xamam ba waaye nag yow loolu bu mu la ko tee wut de dégg nga maanaam xam na koo xam ne xam na waaye jëfewut xam-xamam ba yow bul ko topp ci ñàkk a jëfe xam-xam waaye fexeel yow ba xam-xam ba pare te jëfee ko waaw ci yoonu yéen tel sallallahu alayhi wa sallam mu ne ndax lan ala si na gaa yi nga xam ne yedduloo na ñi ngi tegtaloo ala taati lay ci topp yàlla wa yaasiroona waaw ñi moytuloo mi ni itibaay seytaane ci topp seytaane waaye wala yar daa bum gërëm mukk li nafsi seen bopp de wala yara daa bum gërëm li nafsi sa bakkan sa bopp maa la nga xam ne radio gërëmoon na ko almuflisoon way perte yi de mu ne na nga ànd gaa yi nga xam ne maanaam bi mu la waxee na nga topp ñi nga xam ne ñu aw ci sunna si sallallahu alayhi wa sallam mu mel ne dag na ko waaye ñoo ñan la mu ne alla si na mooy gaa yi nga xam ne yedduloo na ñu ngi tegtaloo ala taati lay ci topp yàlla de wa yaasiroona waaye ñu ngi lay moytuloo kon nag beneen waaye ji di nga mi ne ittabaay seytaane ki nga xam ne dafa topp seytaane wala yarda bul gërëm li nafsihi maanaam sa bopp de maanaam li nafsihi sa bakkan bu mu ko gërëm maa la nga xam ne gërëmoon na ko muflisoon way perte yi way muflisoon way perte yi lañ gërëmoon yow wax fexeel ba bu ko gërëm de te mooy ñan mooy allasina mooy gaa yi nga xam ne daat sànk nañ daat jaay nañ daat sànk nañ amaarum seen dund de fa xayri taati lay curu topp yàlla ñi nga xam ne seen dund gi yëpp dañ ko passé ci topp yàlla de dañ ko passé ci luru topp yàlla de di nga ko ñooñ moom seen dund perte la de waaw muflisoon nag mooy ñan mooy ñi nga xam ne sànk nañ seen dund moo ñooñu nag fan la ñuy mujj ci maanaam sànk nañ seen dund turu topp yàlla mu ko weme ñooñu nag ba àllaaxira lu ñuy wax fa yaa hasratuhum woona ma perte seen wayaatula buka im woona ma yàgg ak jooy seen yawmal qiyaamati keroog bis penc de mu ne ñooñ bëgg a liggéey loolu la ñuy wax fa yaa hasratuhum ñin di torox nañ ñin perte nañ wayaatula buka im ñoo yàgg ak jooy seen ngi jooy yàgg yawmal qiyaam xam ne lañ nekkoon yëpp perte la te mënatuñ koy dabaatal de yàlla nañ ci yàlla musal mu ko mu ne nasala na laaj allahu yàlla subhanahu wa taala ñes alla ñu ngi ñaan allahu yàlla nasalullah ñu ngi ñaan yàlla subhanahu tudd na ma sellam nga an yoo fiq naa yàlla na dëppale ñi li ittibaa sunnat nabiyina ngir ñu topp yoonu yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam yoonu yonent bi nga xam ne moom lañ solo wa safina yonent boobu yàlla na nekk suñu waaw ki ñu rëmmu de ëllëg yawmal qiyaam
wa sayyidina yàlla na nekk wa sayyidina ci suñ sanga muhammad sallallahu alayhi wa sallam de bon buntu boobu jeex na ko defee ñi suba insha allah buñ ko yàlla fekk lo ci buntu laab ci la ñuy dugg bon ñu def ko ñu tartib ko rek maanaam waxtu julli jot na te defu la dara amula benn ngant lu lay tey julli waaye nga toog bam neex la nga julli mu ne loolu bàkkaaram mu ngi tool mu ngi mel ni koo xam ne dafa ànd ak way juróom fanweeri yoon maanaam ku njaaloo way juróom fanweeri yoon de njaaloo xam nga ne rëy na ci lu nekk waaye njaaloog sa way jur xam nga ne moo gën a rëy de maanaam yéexi julli googu rek te tey ko moom nag loolu la tolloot de wala yéelu du dagan loo ñeel mukallaf mi soxbatu fasiqin muy ànd ak waaye ab kàccor de wala mu jàll sa tu du jaagen muy toog ak moom li xëyri dururati ci lor baa ci loru ngant de wala yellu bum topp bum sàkku rida al maxluqina bul sàpp rida al maxluqina ngërëmal ki ñuy bind bi suxti xaaliqi ba baña bi ba merloo aji bind ji de ba sànjuloo aji bind ji de xaala wax na allahu yàlla subhanahu wa taala subhanahu wa sell ñaal na sama borom bi wallaahu yàlla wa rasulu ak ab yonentam aqu moo gën a yàlla an yardu ñi ngërmande de maanaam sàkku ngërmande yàlla ak yonent bi loolu moo gën a yàlla ci julli bi de in kaanoon dem nekk ngeen moom ni na di wéy gam waxaala wax na alayhi salaam yàlla na nekk ci moom yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam ne laa taata déet ngay topp déet bul topp li maxluqin ngërëmal ki ñuy bind fi ma seeti xaaliqi ba merloo aji bind ji de wala yahilu du dagan loo ñaal ko an yaf an yow ñaal mukallaf an yafala muy jëf fi lan ci janna jëf ata yàlla ma dara dafa xam xokma laay la yàlla ci jëf jële fii moom motal lépp la waaye di def loo boo ko xoolee xam ne lii dëppootal yàlla gërëm bu la ci doon fay ay milliards bu ko nangu de dégg nga ko waaye nag moom dagan nag bom dagan ci mukallaf mi muy jëf benn jëf urul la mooy jëf mu xam ko de waaye mu xam xatte yàlla fii ci jëf ja bu baax nag mu mel ni dañ ko laaj na ko waaye nu ñu de ba xam mu ne wa yasala na nga laaj alxulamaa borom xam-xam yi waaye boo laajee borom xam-xam yi ba pare nag bari na borom xam-xam boo xam ne am na xam-xam te jubut mu ne waaye nag ko bul ko topp de waaye wa yaqatadi na nga topp borom na nga roy nag borom xam-xam bi nga xam ne wa yaqatadi bil muttabihiina na nga roy borom xam-xam bi nga xam ne mu ngi topp li sunnatu Muhammad ci yonent sallallahu alayhi wa sallam de alla si na gaaya nga xam ne yedduloona ñoom dañu ngi tegtale ala taati lay ci topp yàlla de wa yuwatiroona ñi moytuloo mi ne ittibaai seytaane ci topp seytaane waaye nag wala yarda ñi moom fexeel ba topp leen de ñu ñëw sunna si yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ne waaye wala yarda bum gërëm li nafsi sa bopp bul gërëm mukk maa la nga xam ne rek yow gërëmoon na ko al muflisoon way perte yi ñi nga xam ne dañoo perte ñoom lañ gërëmoon yow bul ko topp de di nga ko bul ko gërëm de ndax boo ko gërëmee fan mujjoon rek fa ngay mujj de muflisoon way perte yi maa la nga xam ne rek yow gërëmoon nañ ko muflisoon way perte yi de weer perte yi mooy lan mooy ñi nga xam ne daan nañ julli daan nañ woor daan nañ génne asaka daan nañ dem màkka daan nañ saraxi lépp lu waaye def ci lu baax danañ ko def waaye buñ toogee ñi ngi jëw seen morom ñi ngi yàq deri nit ñi ñi ngi rambaaji ci diggante nit ñi ak nit ñi ñi ngi lekk alal nit ñi ci loo xam ne du seen tey ak bakkan ñi ngi fenal nit ñi lu nekk ñu ngi koy wax ñooñu ba ëllëgee danañ julli danañ woor waaye dañ xam tiyaabu yu yëpp dañ ko xam waaye buñ demee ba ëllëg nag loolu yëpp ñi nga xam ne ñoom lañ doon jëw wala ñoom lañ doon rambaaje wala ñoom lañ doon yàqal wala looleen mën a def rek xàq jooju ñoom dañuy taxaw pour fayeku seen xàq su boobaa nag yow li nga defoon ci lu baax muy julli ya muy xoor ya muy génne asaka muy dem màkk gën lañ ci doon sonn yëpp gannaaw buñ ko jëlee nag ba pare ñoom dañuy ñëw di jël si seen xàq nag léeg-léeg nga gis koo xam ne dafay fay jël jëfam ju baax di ko fayee ba jëfam ju baax jeex dootul xamatu lu mu fayee su ko defee nag ñi xamee loon xàq léegi dañuy jël seen ñaawteef yi nga xam ne moom lañ leen waroon a toppee ba pare da ko dolliaat ba nga defee bon amoon liggéeyoon na lu baax naam ci àdduna waaye nekkoon ci dari jàmbur yi rek di fen da leen fenal da leen rambaaje da leen yàqal maa nekk ci seen dari da jëw mu ne loolu xaq yooyu nga xam ne moom la ñu amee jaam moom la ñuy fayee seen lu baax ba ñun duñ fa desee ci dara dañuy dañuy mujj bokk ci ñi nga xam ne dañoo perte mu ngi mel ni rek koo xam ne dafay xendoo jaay ma ba jant bi so jaay millions yu bëree dem ba nga xam ne fi ne mu ngi war a tëj nag mboolem koo xam ne xameloon na ko bor rek dal di waaxu ñëw na ko jox ma kay xameloon nga ma nangam jox ma ba nga xam ne dañuy jël ba dootu dese sax benn dërëm boo xam ne dana ko mën a yóbbu pour dépenser ji ko dégg nga mu ne misaal loolu lañ la koy misaal xam nga ne loolu mooy perte de moo tax mu ne nag bu leen gërëm de ndax ëllëg si ne gaa yi nga xam ne
mooy ta mooy gaa yi nga xam ne dangat perte nañ dangat jaay nañ amaarum seen dundu fi xayri taatillahi ci lur topp yàlla de taala mu koy mi fa yaa hasratuhum ñooñu ñooy jooy naan fa yaa hasratuhum war na ma perte seen wa yaa tula bukaa'im ak ñi ngay woote yàgg jooy seen yawmal qiyamati kera bis penc de nasalallahu ñi ngay ñaan yàlla subhanahu tudd ma sellam ga an yuwaffiqna yàlla na dëppal ñi li ittaba'i sunnati nabiyina ngir ñi topp yoonu yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam wa safina mu nekk suñu rëmm moom yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam wa sayidina suñu sanga muhammad sallallahu yàlla na julli alayhi wa sallam ta musal ko allahumma salli ala sayyidina الله لنا حالة ذاك جمالنا يسمو يتعالى